Nous sommes là cet après-midi à l'occasion de la présentation du livre de Madiambal Diagne. Madiambal Diagne qui est connu comme journaliste et qui maintenant s'est aventuré dans le roman. Ce roman, c'est autour de l'odyssée d'une jeune fille qui est devenue une jeune femme originaire du Fouta, qui a connu multivicissitudes, scolarité arrêtée de façon précoce, mariage forcé, bien évidemment infanticide, bien évidemment banni de la concession familiale, bien évidemment parti à l'aventure et enfin à la migration irrégulière. Je pense qu'à travers ce livre, Madiambal Diagne a voulu raconter la traversée d'une jeune fille de cet océan de difficultés qui s'est dressé devant elle. Et comme je l'ai dit tout à l'heure, à l'occasion de la présentation de ce livre, c'est quelque chose que n'importe quelle Sénégalaise aurait pu vivre. Donc en réalité, ce roman n'est pas une fiction. Il est adossé à une dure réalité que les Sénégalais vivent. Maintenant, ça a été sa façon à lui, comme il l'a dit, d'adresser la question de la migration irrégulière, de faire que tous les Sénégalais, dans tous leurs segments, dans toute leur composition, puissent se pencher sur cette lancinante question: que faut-il faire face à la migration irrégulière? Cette question n'est pas seulement politique, elle n'est pas seulement économique, elle n'est pas seulement sociologique, elle est le tout à la fois. Donc nous devons, dans la pluridisciplinarité, arriver à adresser ce sujet, arriver à profiler des solutions, en tout cas continuer à en discuter, à en parler pour faire face à ce phénomène qui est en train de détruire littéralement notre société, nos économies et notre jeunesse avec. Donc le mérite de Madiambal, beaucoup plus que de poser des solutions, c'est déjà d'adresser la question et que chacun s'en saisisse pour que le débat soit général, que ce débat soit national et que nous puissions ensemble arriver à convenir de quelques pistes de solutions possibles. Donc ci wolof daal ci gàttal Madiambal Diagne bi tax ñu daje fi tey dafa def benn livre bi nag lu mu ciy wax mooy jaar-jaar bu benn sénégalaise bu dëkk Fuuta d'ailleurs bu tudd Aïssata jaar-jaar bi mu am, jafe-jafe yi mu am ci bi mu nekkee ndaw, jafe-jafe yi mu am ci bi mu nekkee jeeg, jafe-jafe yu mu am te niñ ko mayee ci sëy mu teel, jafe-jafe yi mu am te niñ ko génnee école ci lu teel, mais surtout jafe-jafe yi mu am bi mu amee doom boo xam ni du woon doom bu jaar yoon, ba yàq biir bi, ba dugg ci kaso, ba génn ci, ba bëgg a dem migration irrégulière. Defe naa loolu Madiambal di junju mooy li sénégalais yi en général li ñuy dund. moo tax ma ni bu fekkoon ni roman mooy loo xam ni dafa génn sa bopp rek nga bind ko, pour man dootul roman réalité la, maanaam lu muy bind nit ñi dañ koo dund ci seen biir. loolu tax nag lii mu def defe naa lu am solo la, parce que bu àggee nag ba migration irrégulière dafay woote sénégalais yëpp nañ taxaw ci loolu. lan moo tax nit ñi di tukki? est-ce que ñàkk alal la? te gis nañu ay borom alal yu jaay seen kër dem tukki dem ci gaal yi. est-ce que ay jafe-jafe àddina la? gis nañu amul benn jafe-jafe te dem. lan moo waral nit ñi di jaay seen alal, di jaay seen kër, di bàyyi seen commerce, di bàyyi seen jàngale, di bàyyi seen leneen ak i leneen di dem migration irrégulière? loolu tax nag dama ne livre bi li tax mu am solo mooy question yooyu muy posé. Sénégalais yëpp, Sénégal yëpp nag war a sànjaafu question boobu, ndax question boobu du politique rek moo ci war a tontu. politique am na ci wàll, historien yi am nañ ci wàll, sociologue yi am nañ ci wàll, ku ci nekk ak fu sa xam-xam màccee am nga ci wàll, pour loolu ñu mën si jublu xool problème bi lan la, mën a seet naka lañ koy mën a saafara. ndax problème boobu yàq na suñu koom-koomu réew, yàq na suñu ndawu réew, yàq na lu bëri ci suñu biir réew, te dañ ko war a arrêté ci teel. bu dul loolu yàqu-yàqu yi day gën a bëree. li tax ma ne Madiambal donte indiwul solution ba teg ko ci table bi, le simple fait que muy poser question bi rek daanaka di ubbi débat bi, kooku solution la. parce que sa jàngoro yaa ngi commencé di ko faj ci bi nga koy xamee, te Madiambal def ñuy jàppale pour ñu xam jàngoro bi balaa mën a indi faj bi.